nañ topp say tànk topp tànk yi wóor mais nañ topp sa tànk doo for as doon na jullit nga boo jàppee doo bàyyi te fooyee woo sa bopp sëriñ si Abdoulaye du waxtaan kuy fooyee boppam Cheikh Sidil Maxtaar borom ngeen du waxtaan ak fooyee boppam sëriñ Mountakha teg la ci kaw fooyee boobu neex si xasida yi lim man moom rek ko man ku kenn xasida yi te sellal ko sëñ Bamba teg la ci kaw billahi kenn mënu ci dara aw la caxara cey yàlla kon lii nga def nii dajale njaboot gi na ñëw bismillah sëriñ Xaadim Ngom borom mooy sëriñ Xaadim Ngom borom jaaro bi sëñ bi nag daa bari de ngeen dolli ko ma dénk leen dénk ko sa bopp bu leen kenn foyee bu ngeen foyee seen bopp nag du foyee ne ñii ngeen di tudd di leen wax lu baax li ngeen leen mënaluñ ko seen bopp tàmbali leen ci sëñ Bamba yem ci moom yàgg nga ko wax peex de yàgg nga ko wax ku ngeen fi takkalub dara baa ngeen looku ko bu tëddee ba xaaju guddi dana xam ne maa moom defu dara loo nga dëgg de bu ñu woon sëñ Bamba ñëpp bay waaye ñëw nag sëñ bi defal la yafal la ba nga suul nga bëgg a furtaat sëñ bi du ko nangu laa ilaha illallah ala may ne ko ma àggale fi mu toll baxoo de yéen ko tey àggale de yéen ko tey àggale de xale ka daw dàqul ka dee dàqul jaloore borom dafay nit ñi sëñ bi képp fi def lu jar wax xoolaat leen seen bopp bu baax xam seen bopp xam yéenay ñan fi ngeen toll dafa seer ci réew mi nu ko defee te jëndal sëñ bi kenn ku ci nekk ci yéen kenn yoonu seen dépasse sëñ Tuubaa ko yor lii def mooy d'abord liggéey bi li lay wax bàyyi na ko kontaan waxuma de tey Père Tall fu maa lay nuyu yéen ko tey àggale de non fi nga nekk baax na mais lii du yoon nañu may nit ñi dàq ko nit ñi wax nañu ko ruubee daa ngeen deeyaate te na nga wut ci déel guddi baaxul ci aussi bu la kenn dee ci